حسني على من بفادع الخيب يفتني. As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store. mbokk yi kon jërë ngeen jëf ba léegi rek ñoo ngi ànd ak yéen fii ci bis bu màgg bi ñuy defal Serigne Mbaye Ndiaye Thiely mu bisu ngëneel bisu fàttali ko waaye bisu ñaan waaye xam ngeen ne ku ne màggal ne bernde fii nu nekk nag di àddu ngeen di teewlu noo ngi ci waañ wi nga xam ne fi la ñuy waajalee xéewal yi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir siyaare si ci bis bu màgg bii ñu ngi ak Serigne Souhaïbou dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu leeral naka lañ waajalee bis bi ak naka lañ toppatoo bernde yi nga xam ne moom la ñuy waajalal bis bu Serigne Mbaye Ndiaye bi bismillah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mor Talla ñu ngi lay nuyu bu baax di la nuyu yaak ñi nga àndal ñëpp di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan di la nuyu ci turu daayira Xidmatul Xaadim muy mbooloo mi lëkkalee di ànd liggéey Serigne Mbaye Ndiaye Thiely waaye nag di la nuyu ci turu kilifa yi kër gi muy Serigne Abdou Samad Ndiaye moom Serigne Mbaye Ndiaye Thiely ak Serigne Koso rakkam ak Serigne Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñam dañuy sant yàlla bu baax ba yàlla defal ñu tawféex bis bi niñ ko teewe woon daaw yàlla defalaat ñu tawféex ñu teewaat ko ren dañ ciy sant yàlla bu baax ndax du ak njàmbaar du dara bi ko yàlla dogalee nag bis bi mu jubsee bi ñu waxtaanee ak kilifa yi ñu dénk ñu liggéey bi jëm ci waañ wi ñu saytu ko lépp luñ ci bëggoon ak luñ ci nasaroon rek yàlla defal nañu ci tawféex waaye nag ci seenu njàppandal ndax jàppandal nañ ñun lépp loo xam ne soxla woon nañ ko pour ñu mën a saytu waañ wi saytu mucc ayib niñ ko amee woon ci ay xalaat ak niñ ko nase woon lépp dëppoon na ak ni ñu jëflante ak ñun kon am nañ yaakaar suñu waxtu yu tollee fii midi di jot ñuy dëgmal une heure daanaka cin yëpp tey nañ ko ba noppi fi mu nekk nii dañuy xaar waxtu sóor jot rek ñu daal di sóor loolu nag ak farlu moo ñu ko may ak teel a nosu teel a jóg nas lépp dañ ko war a nase ci turu sëñ Ousmane mi nga xam ne mooy jiite daayira Xidmatul Xaadim ak ñi ànd comité d'organisation bi yëpp ci njiital soxna Nogay Ndiaye moom soxna Mbenn Silla ak soxna Soda Ndiaye moom soxna Mbodiane Diop moom sëñ Baba Ndiaye kon yàlla defal nañu daal tawfeex fi mu nekk nii amuguñ benn tardement ci liggéey bi ñu war a def ndax waaw yéem na wax dëgg yàlla kilifa yi jàppandal nañu li ñu soxla woon ci matériel logistique ak li ñu soxla woon ci dépasse ak li ñu soxla woon ci lépp ba fii ñuy waxee nii bu koy am na dogalu suñu borom bu ñuy sëlmal tisbaar rek danañ mën a yàq añ incha allah. jërëjëf waaw kon ba ci kanam bu ngeen tollee ci rek. waaw incha allah ñu ngi leen xaar buñ ci tollee rek. 14 ñu ngi leen jox rendez-vous daal 14 heures pile. ñu ñëw fii incha allah ñu séddale def berne yi. képp ku teew ci bis bi foo mën a nekk rek. loolu la fa war a fekk ci wàllu xéwal dina la fekk ñu ngi waajal lépp muy ci waañu mag yeeg waañu ndaw yi jëwriñ ñëpp a ngi taxaw jatu kenn noppaluwul daal 7 heures du matin ba léegi. ndax yàlla defal nañu dañoo waxoon 8 heures gën ngaa naaj 8 heures et demi ñu taal waaye tawfeex ji ñu suñu borom defal 7h40 lañ taal loolu nag tawfeex la ndax mboolem ñu cëpp nelawul dañoo fanaanee fii waajal lépp mu jàpp ne ndax moom daal sant yàlla daal yàlla nañu yàlla defal tawfeex rek waaw ñuy sant bu baax di sant nag suñ kilifa yi ne suñ kam di ñeen ñaanal suñ borom gën leen a kàttanal ba li na ci seen kanam ci ay naal lépp ñu gën koo matal ndax li ñaan peccum liir bu neexee nday jàpp ca wagg yaa kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëf di leen sant bu baax yéen waa Al-Mouridiyyah As-Samadiyya sëñ Mor Talla ñu ngi lay sant bu baax a baax waaw di sant seen kilifa bu baax gii leen fi yebal ñu ngi leen sant bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi kon jërë ngeen jëf nii nu ànd ak yéen ci kër gi rek noo ngi fii ci waañ wi dina dikkee nag nu ànd ak soxna Nogay Ndiaye mu fas yéene leeral liggéey bi naka lañ ko waajale ci bis bi nga xam ne mooy bis bu Serigne Mbaye Ndiaye soxna si gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la bàyyi la téléspectateur u As-Samadiyya kon yan kàddu nga leen dénk ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey Serigne Mbaye ci bisam bi. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. ñoo ngi sant mbokk yi di leen nuyu di leen siyaare di sant nag Serigne Touba suñu wasila di sant njabootu maam Thierno Ibra Faty gi yëpp di sant sëñ Mbaye bi nga xam ne moo ñu ci boole di suñu bunt ci kër gi ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram fa mu nekk moom njabootam ga fa nekk ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal di leen siyaare te di sant nag mboolem sëti sëñ Mbaye yi nga xam ne ñoo lëkkale daayira bi takku rek ñoom ñëpp rek kenn ku nekk rek jàpp ne bis bi yow sa bis la waaw
ku nekk rek jàpp nga ne bis bi yaa war a def lépp. sant nañ leen bu baax sant leen fu sant yam ndax ñun kat amuñu lu dul sëñ Mbay. kenn ku nekk sa bunt ci sëñ Tuubaa da nga ko war a fonk. looloo tax nag ñu fonk sëñ Mbay lool. lépp luñ ci def rek ren bu déwénee dañuy bëgg lu ko duubal ci. kon sant nañ bu baax di leen sant di leen ñaanal ñu yàgg ko màggal teew ko at ci barke Seydina Mohamed. dafa mel ni yéen a féete ci waa yi féete ci wàllu bernde yi naka ngeen ko waajalee. waaw bernde yi moom wax dëgg yàlla waajal nañ ko. waaw waajal nañ ko bu baax ndax képp ku ne xam na ne sant ak bernde ñooy ànd moo tax nag ñu waajal ko bu baax. waaw lépp rek luñ ci man rek ñoo nga ca kawam daal fas yéene rek nag ñi fi ñëwoon ñëpp kontaan. incha allah waaw. kii jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV waaye ànd ko ak Ndoyeen TV ñu dikkaat fii ci bis bu mag bi ñuy fàttali ko jàmbaar xam ngeen ni yéen a ngi ñu gis léegi ci waañu mag bi nga xam ne ci la ñuy waajale bernde yi waaye fii ma taxaw yaakaar naa bu ngeen xoolee déguisement bi dootu leen laajte ñan la muy fédération Ahlu Café muy ziyaara ak ñaanal bu baax jëwriñ ja di soxna maam Issa Mbacké bintu Sëriñ Modou Fati Xari ko ñaanal fan gudd lool waanda ko wér barkeel lislaam nga xam ne moom béralu ko benn màggal yëpp bu mu ci yëg rek yitte woon na liggéey li fa Sëriñ Touba ànd ko mbokk yi mu baaxoo àndat ci xidma bi nga xam ne kon ñu ngi ciy liggéey Sëriñ Bay maam Thierno dañ lay bàyyee kàddu gi nga dikk ak ñun ci naka ngeen waajale bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci Ahlu Café am bismillah. jërëjëf sëñ Mortala asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax sunu yaakaar tey ëllëg di Seexuna Ahmadul Xadim waaye itam ñoo ngi ñaanal Seex Ahmadu Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal tam ki fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye itam di ñaanal mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi di ñaanal tam sunu kilifa soxna maam Issa Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ndax moom itam moom moo ñu fi yebal waaye sëñ Mortala jërëjëf ci laaj bu am solo boobu tey nag ñoo ngi ci màggal gii nga xam ne mooy màggal sëñ Mbay Njaay Thiel ndax dëgg yàlla tam ñu bokk ci ndax ñun sunu maam la mu nekk sunu maamu cosaan dëgg yàlla tam fii yëpp samay mbokk la waaye tam ginnaaw bi yàlla defee tam ma ànd ak soxna maam Issa Mbacké ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi soxna si tam képp ku muy àndal ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi bu samay mbokk xewlee tam kenn du ko fa jiitu moom loolu mooy ab sababam moo tax nag tey jii bi sama maam xewlee moom nag xëy na jàpp na ba nekk ci yenn yitte yoo xam ne mënu ko fa bàyyi moo tax mu yebal mboolem dong yaa ngi nii ñëpp ñëw nañ ànd ak man ci màggal gii di màggal Sëriñ Bay ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag ginnaaw bi ñu fi ñëwee ci sooba léegi ñoo ngi ci café gi ñoo ngi ci was bi ñoo ngi ci meew mi ngir lan taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñëw nañ fi yëpp ki fi ñëw rek gis sa bopp xam ne liggéey bi sama Issa Mbacké ngi noonu balay sabari bal ak maaram kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax si Mortala café gi ban xëyee ba léegi wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi ñoo ngi ci sagg bi ñëpp a ngi naan dëgg yàlla soxna maam Issa maam ku ko xam ko ci café ndax café gi kat soxna Astu Gaawaan maamam moo ko joxoon moo waral nag ñun ñii ñu nekk ci di nab na bi ànd ci ak moom di dem ba fii ba bitim réew barki dem la dem Màkka di ko jox naari ñu koy naan ñëpp di sant Sëriñ Tuubaa loolu nag moo tax comme dëkk Sëriñ Tuubaa bi moom képp ku fi man di xewle moo xam magal gu man di doon di nga fa gis waa kër maam Issa Mbacké ñu joxe café ga kon loolu nii ngeen koy defee kon ba ci cérémonie bi incha allah waaw nii lañ koy defee waat bu demee ba cérémonie bi commencé waxtaan wi lépp loo xam ni ataaya la wala meew wala was ñu koy soxla kilifa yi dinañ leen ko fekk leen ko fa jox ci anam bu mucc ayib ànd koog dongo yi Sëriñ Tuubaa yi kon nag liggéey baa ngi noonu sant nañ yàlla bu baax di ñaanal tam magal gi yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén di leen sant tam yéen Mortala yéen As-Samadiyya TV ci seen liggéey bu am solo bi ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bi itam bu ngeen ko julut wan ko taalibe yi kenn du ko mën a gis ba ciy def sa yitte kon nag ni ngeen def ni itam yàlla na yàlla sa borom yokk télé bi bu baax a baax a baax a baax mu jëm ca kaw ca kanam ba fépp fu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu jote fa ci dooley Sëriñ Tuubaa sant nañu baax fii ci xaayra ci kër Sëriñ Bay Njaay Thiel incha allah dundal bis bi ci temps si moment bi sunnati rek ni ko sunna santaane wala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee ci mbooloo mu daje muy jàng alquran jàng xasaayit sikkar ak berndeel gan ñi berndeel leen ci biir waaye berndeel leen ci roox te mooy waxtaanee ak ñoom ci diine waaye jox leen aw ñoom ñu barkeeloo kon loolu rek lañ fas yéene nekk fii jërëjëfal baax a baax soxna maam Issa Mbacké liggéeyam rafet na yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér doon ko waxee barke démb rek bi mu demee Makka alhamdulilah bi ñu koy seetaan suñu xol sedd na guy ndax café gii nga xam ne ku ko miin ne café Touba mu dem di ko fa yóbbu ca Makkatal Mukarrama ca barab sa rawdatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko xelil naar yi loolu lu am solo la jërëjëf yàlla yàlla yàggal liggéeyam jërë ngeen jëf mbokk yi kon jërë ngeen ci kanam حسني على من بفادع الخيب يفتني As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct
avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.